fukki at ak juróom-ñeent ngi nii bi mu amee soxna ak léegi mu am ñetti bant benn bu jigéen di ki mu mujjee am ak ñaar ñu góor. Mohamed Sambou def na ñaar fukki at ak ñett ca circonscription nord centre ouest dans le Benelux ak ci Angleterre. mu am lijaasa bile di master ci njàng mu kawe mu ñeel wàllum koom amee ko ca Bruxelles nekkee ca Belgique yor na sax ab lijaasa ci méthodologie de performance d'amélioration continue lean management mu amee ko ca Angleterre moom nag mu bokk ci ordre des experts en crédit management ca Angleterre di Chartered Institute of Credit Management UK. Mohamed Sambou bëgg lool xeltu ak di jëfee ay modèles yu management moderne ci ay kuréel yu nguur ak yu ay doomu aadama moomal seen bopp. Mohamed Sambou yore na ab licence ci coaching ak management bu nga xam ne ma ngi ko amee ci Angleterre mu nekk coach volontaire bu coopération bilatérale belge ci Sénégal. Mohamed Sambou di gunge ñi teg projet bi di lycée groupe scolaire Serigne Saliou Mbacké moom nag mu daal di liggéey ca diggante Bruxelles Birmingham Manchester ak Luxembourg. Mohamed Sambou def na fa fukki at ak juróom di liggéey ci management ak gestion des opérations ak transactions financières ci lu ñel ay industrie yuy liggéey ci dem ak dikk bi ci jaww ji ci wàllum énergie wàllum garab mu di pharmaceutique ba ci digital musical yooyu entreprise multinationale yu ay doomu réewum Europe ak Amérique moom. Mohamed Sambou yamu ca ndax nekk na membre fondateur bu kuréel gile di Senegalese Association of Birmingham ak geneen kuréel mu di Senegalese Association of Manchester mu nekk itam membre fondateur bu grand mouvement citoyen pour le développement du Sénégal ci wàllum entrepreneuriat mu nekk co-collaborateur partenaire bi Teranga Project promotion destination Sénégal. ginnaaw lii yépp mu def ko te ñu ràññee ko ci lool Mohamed Sambou day yëngutu ci wàllum politique ndax bokk na ci ñi tekk kuréel gile di grand mouvement la relève te mu nekk jamono ji ki ko jiitee ay mëbëtam mooy ñu jëmmal programme bu GMR gi nga xam ne lañ bëgg mooy tekk consortium d'entreprise nationale bu diaspora sénégalaise ba nekkee ca Benelux ñu yoonal ak jëmmal kuréel yi mu bokk. bëgg na itam bokk ci jongante palug njiitu réew yi ñu dëgmal di élection présidentielle yu 2024 bokk na ci leneen lu mu bëgg nag mu di jëfandikoo wàllum toggum cosaan. Mohamed Sambou day def itam tàggat yaram nekk na ku bëgg lool alam bi ak dimbali doomu aadama yi li muy tukki nag bari na ngir mën a xam aada ak cosaan ak nekkinu doomu aadama yi ngir mën a jëmmal réalité socio-économique ak politique bu àdduna bi.